Malik Gakku da fay ñew fi mu ne ko Aladji Malik Gakku da fay ñew fi ci kër Cierno Abuja mu ne ah man de gëñ na genn kat way tay mom kon faamu genn parce que dom ju bax bu ñewé sa kër né nak faaw nga juk parce que mo jital njabot gi né nak xamna ni mu ngi jité né légui nak kon Aladji Malik né nak setan ke bi tank jam la né Cierno Ibrahim ñaanal len yalla dundal ci yapp né dal nga ñaanal len yalla bindal len Aladji Malik Gakko Aladji Malik Gakko so yemon ci Aladji Souleymane Kanté wala ci Alassane mi mak ñu nak fami bi yepp né ñu nak fami bi yepp dinañu doy ndax fi nga yam kat fof nga wara yam ndax fi nga yam ndax fi nga yam fi nga ko yeggalé né fof la yegg waye nak sak oyof ak sak mot ak sopu keur gi ak bëgg keur gi te ando nak wa keur gi demb bala tay ndax cheikh tidiane dia di suñu rak sa and ak mom ak mustapha niass né dal lol ñu ñëp xam nañ ko mu nekkon and bu deug and bu rafet nga koy dox cheikh diko dox diko wax tabarakallah wana sax kep kuy julit bu fi jige nga def li nga xamni ni mom lañuy def mo ñew jale ko njabotam te ñun ñëp nak njabotam lañ bok ñaan ko yalla xare ko aljana amuñu ci nak ben xel ñaar té mom ku doon yobbu nit ñi la ku doon jangal nit ñi la ku doon taral nit ñi ci lèr bi ko yalla may muy jaamu yoonte bi sallallahu alayhi wasallam man dak délégation bu reuy bo xamni ni bamay dem jëgé Dakar ñepp dañ né ma doñu fi bayyi ba ci madame l'honorable député maire bi nga xam Aminata Kanté doomu ties la ak ñi ma andal ñepp kilifa yi ma andal ñepp ak wa délégation ties kon nak buñu koy jalé suñ bop dañ ko jalé parce que yow yaay magu kër bi yaay kilifa kër bi ñu nak liñu bëgg wax rek moy goor gi dem na waye dañu ko ko leer gi nga xamni mom lañu séxone ak mom ñu lawal ko ci njabot ndax té lool rek lañ ko mëna fay ci touru délégation bi mandal ak mëna wax ni ko lu julit mëna ñaanal suñu papa yalla yobbu ko aljana ci gëna kawal té li nak du gëj ko fayante bu mu lu ñakit mu yeex ma ngi leen di gërëm di leen sant